asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na xaw nañoo mën a dem ci kàddu yi nga xam ni Macky Sall yëkkati na ko ci dialogue bi nga xam ni moom la ñu wax ni moom la ñu woote woon démb. am na ñeneen ñoo xam ni sax gis naa seeni wax waaye ñooñu moom ni ma seexloo woon a tudd ñenn ñi ñoom moom dama jàpp ne amuñu valeur ci mbir mi. gis naa moo di giro mu naan ngir yàlla jàpp leen dat di tëb di dal. kan nga naan jàpp leen dat waroo woon a maas nuun gi danga ko waroon ne ko jàppal dat moom nga waroon a wax. vous êtes du cinéma, vous faites du cinéma, la comédie. gis naa aussi capitaine Dieye kooku moom defe naa ne am nay mbokk kon ay mbokkam laa koy bàyyeel ñoom ñu lijjanti ay mbiram ndax nag ku jara taxawu la. xaw ma ndax dégg ngeen li ma leen di waxam déet. man nag maa ngi seedaloo suñu borom tabaraka wa taala ak ñaari malaaka yi nga xam ni moom la teg ci sama kaw mbagg ñuy bind. ëppale naa sama bopp di parparloo. ëppale naa sama bopp di farlaqoo. ëppale naa sama bopp di am combat boo xam ne bii personnel la sama digganteeg nit ma koy yóbbu ci cadre bu mu warul dem. nit li ma seq ak yow ca lañu ko seq laa koy jëflanteeg yow waaye duma ko transféré. wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. looloo tax bëgg am taqwa bu wóor ne sama digganteeg suñu borom man sama conscience dana tranquille moo tax am na yoo xam ne duma ci dugg. te it nag bu loolu weesoo yéen ñi may déglu samay nawle ngeen waaye am na ci sax yéen ñii ñoo xam ne ñoo ma ëpp ma xel fuuf dàq maa jàng fuuf ëpp ma expérience fuuf. kon ñooñu soo jàkkaarloog ñoom itam war nga respecter seen intelligence te xam ne ñoom li ngay wax buñ la dégloo rek xam li ci yenu maanaa ak li ci yenuwul. kon mbir mi réew mi la, diine ji la, valeur yi la. ñett yooyu ku ci nekk rek maa ngi ci ak yow. Macky Sall def na dialogam. li gën a ruslu ci mbir mi ci image internationale loolu muy wax naan dañuy tilimal image Sénégal ci bitim réew. nga woote lu toll na dialogue ñu jàpp ne yow loolu lu sérieux la ci yow donte ñun moom sérieuxwul ci ñun. nga waroon a am nag mat gu toll na saal boobu nga bañ faa dugal ngeen baal ma baat bi ay griot. ay nit ñoo xam ne ñi seen liggéey mooy tàccu ak di la tagg di la wax say maam nan la tasoo yaakaar jigadi wooñu. loolu yiwul. place boobu waroon ngeen ko rendre plus auguste ba yu mel noonu du fa am. nga ni am na ñu doon xaar réew mi mu tàkk nga ne du tàkk. waaw li fi jotoon a xew ba ñetti nit dee ci moom luñ koy tuddee tàkk lañ koy tuddee wala luñ koy tuddee. Amérique gee nga xam ne de ñoom ay nit lañu ñoom seen benn doom
bu nekkee bitim réew ñu jàpp ko otage, waxuma ñu rey ko de, otage, danañ ci def moyen yoo xam ne yi daf lay jaaxal. waaye nag ndokk segam tubaab yi ñooy toppatoo muus mu tag ci kaw fiilu courant wala picc bu tag ci fiilu courant ñu woo sapeur pompier yi ñu ñëw di ko wàccee, kon ñooñu xam nañu ñoom valeuru bakkan. waaye fii nga xam ni moom xamuñu valeuru bakkan, bu doomu aadama ak bu xorondom la ñu yemale, bu ñu jógee ci sa kaw tant pis. nga ne jàpp dat warul indi féewaloo. waaw dàq dat bi nga xam ni moo ko jiitu woon moom, dàq dat bi nga xam ni moo jiitu woon jàpp dat ak yamu lal yépp nag ci yu ci mën a xew nag yu teey xel, looloo tax jàpp dat mën a jur féewaloo. dégg naa ñuy wax ci dat bi, yaa ko wax, di tudd ay weeri koor ak di ko taafantoo. weeru koor xare badar la amoon 17 ci weeru ramadan. xare badar ci biir weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar. jullit ñi dem xeex ko xeex boo xam ne bii ils étaient en sous-nombre. ñi ne 313, am nañu ne 300 lañu woon, ñetti téeméer. waaye jom ak ngor ak xam enjeu yi nga xam ne ñoo nekk ci xare boobu ca waxtu woowa ca bërëb boobu moo tax yëguñu koor ga. kon ku fi wax waxu weeru koor ñu wateeg nangam parce que danga xamul luy nation, xamoo luy patrie, le sens de la patrie. tudd nga it ay xew-xewi diine, waaye yow su fekkee ne laata ngay fomm xamoo woon ne xew-xewi diine yooyu ngi suñu kanam, kon dangaa doon xalaatoo te askanu lëmm nag lañu bokk moo war a ëpp leneen lu dul loola. li askan wi yépp bokk, élection wi wolof yeeg, njaago yeeg, bambara yeeg, tukulóor yeeg, géwél yeeg, tëgg yeeg, géer ñeeg, mag ñeeg, góor ñépp a ko bokk ci Sénégal. te looy ngay wax ay affaire yi ay gàmmoo ki màggal ki yooyu yépp ay nit a ko moom. mënul ëpp nation sénégalaise, mënu ko ëpp. ku mu neex nag mu ëppal la ko, kooku moom tant pis. waaye li réalité tey dëgg ci kanamu yàlla mooy askan lëmm lenn mënu ko ëpp, réewum lëmm lenn mënu ko ëpp. te voté bii loolu la tollool. la preuve bi fi corona bi dikkee yooyu yëpp dañ koo sëpp, parce que boobu c'était la nation face à des défis. fukk ak juróom-ñeent yi nga xam nag ñoom la ñu jot a jàpp béy wéy na mbuus. processus bi kenn du ko reprendre, ñuy dem di wutiwaat ay parrainage. ñi ko wax ñëpp ñu ñàkk jom lañu, parce que dara waru leen. waaye as gor dem jël alalam dépensé ko ci transport ak yeneen ak yu mu war, dem wuti ay clem def ay liggéeyam ba mu sotti, am ay parrainage am nga ne ko dañuy reprendre at loolu. bu ngeen wootee woon sax ni état moo koy dépensé, du dëgg du yoon, parce que état warut a financer ay parrainage. kon amu leen lay foofu. kon reprendre processus bi fa mu tàmbalee woon du dëgg du yoon. fa ñuy war a commencer mooy fa ñu yemoon, waaje dem campagne électorale, loolooy dëgg. code électoral bi nag boo koy tudd suñu kanam bay wax article bi, décret bi dañ ko war a def, délai bi diggante décret bi ak fi ñu war a defee élection yi 80 jours 80 100 ci yem. loolu lépp xamoon nga ko, tu le savais pertinemment. waaye ça ne t'a pas empêché de bouleverser la situation, jaxase lépp nga naan ma loi LO 137. waaw loi intangibilité nag, intangibilité sur la durée et le nombre de mandats, xanaa loolu moom bokkul ci loi.
nga ne am na ñaari commission yooyu defar dégg nga pour ñu taxaw ci lii nangam waxtaane ko xool lan la constitution yow Macky ay waxi constitution waroo koo wax ban waaye dikk leen waaye Sénégal addinaa ngi takk rek Ismaïla Madior Fall nga naan ñi mooy jiite beneen commission bi monsieur Taher constitutionnel nga ne kooku mooy jiite deuxième xanaa ñun ay waay leenu dala ka metti waay Ismaïla Madior Fall nga xam ni Sénégal gii xaj yi sax bu leen romboon dootuñu ko mbow xaj dootul mbow jëm ci Ismaïla Madior Fall nga ñuy wax naan deuxième commission amnistie bi nag moom ñuy wax bàyyee naa leen wax ji la ca biir lépp xamuñu ko waxuloo nit ñi daal lu leer moom ndax nee nga danañu am consensus wala le 2 nga jëm jox ko conseil constitutionnel pour mu jox ko keneen waaw conseil constitutionnel est-ce que ñoom ils sont habilités à faire prêter serment à quelqu'un qui n'est pas élu loolu constitutionnaliste yi daañ ci wax donte yow waxi constitutionnaliste amoo ci soxla fii la nit ñi toog naan la non au report des élections dégg nga lu la nit ñi wax yëpp nga ne pat mel na maliki yow mi diin waxtu wa jot nga def la neex soo ko joxee constitutionnel conseil constitutionnel mooy tooñaat nga ñu rek jalgateeti nga suñu àq ñu naan dialogue man daal li ma gëm c'est un plan un grand complot ourdi sur le dos du peuple loolu laa gëm ña la ci wuy siit danañ ko layoog suñu borom ëllëg amul kàddu amul jëf amul taxawaay amul yëg-yëg bu benn doomu aadama di def te suñu borom du ko xisaab amul xanaa kay Sénégal xol yee wow ba nit ñi amatuñu yëg-yëg alal ji diri na leen yóbbu pal gi diri na leen yóbbu dignité yi jeex na ngor gi jeex na sago jeex na ba nit ñi bañatuñu dara waaye kon foofu kenn du la fa wettali kon kenn du la fa wettali parce que xam nañu ni ñoom ñëpp ils savent pertinemment que dangaa tooñ parce que tooñ weesuwul randal loo xam ne li amoo droit di ko randal awma nag benn xel ñaar ci ni danga defaat lu la neex moom loolu lu ma gëm la moom waaye waxoon naa la ne gëm naa ne nag ak lu mën a xew rek ni doomu aadama yépp di amee conscience amee nga ko noonu te conscience boobu maa ngi yaakaar ci suñu borom tabaraka wa taala sa bos boo tëddee guddi mu soppar ñu ko moom itam ay bët jàkkaarloog yow comme l'œil de Caïn jàkkaarloog yow di la fàttali jëf yoo xam ne yii yellul woon ci nga def ko parce que yow la ñu dénk wóolu la yaakaar la dëgërloo la gëm ne suñuy xàq dañu ko sàmmal niñ ko war a sàmmee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.